woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin warrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ci seen émission yi ñuy def fii ci al-layaali al-muhammadiyya mi guddi tedd yi ñu nekk nga xam ne bi ni di ci nafaraat sunu sang Seydina Muhammad ngir sunu cofeel ci moom yokk sunu xam-xam ci moom yokk di ñaan yàlla mu tënk ñu ci ay njàngaleem te nangul ñu bépp jëf buñ ci jëf mucc jéggal ñu suñu rëcc-rëcc dem ñu woon jàngat al aqida al ilahiyya maanaam al aqida al islamiyya pas-pas jullit jagle yi ma am ñu jàngoon juróom-benn tomb tey nag ñu war a ñëwaat ci tomb yi ci des pas-pas bi yonent yàlla Muhammad jàngale muy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah te mooy taxaw ñetti kenu at tanzih al mutlaq at tawxid al mutlaq ak insaafullah aw ittisaafullah bi kulli kamal bi kulli sifatil kamal ana wéetal yàlla subhanahu wa taala moom rek ci côté yëpp moom mooy kenn ki ñu war a jaamu ki ñu war a sellal ngir moom ki ñu yaakaar ki ñu wóolu ki ñu wéeru ci moom dégg nga moom mooy kii set ci lépp lu ñu sikk ak ayib moom mooy ki nga xamante ne bi dafa melokaana mati pas-pas boobu day wammat ab jullit al insaan yakunu maquudan bil qur'an al karim wala yakunu maquudan bil qawaanini al wad'iyya wal quwwa al xaarijiya day def jullit bi mu nekk wammatu la koy wammat mooy al qur'an al karim ak njàngaleem yonent Yàlla Muhammad waaye régal yi nga xam doomu aadama moo ko defal boppam teg ko ci kaw suuf wala muy benn force extérieure du nekk luy wommat nit ndax yooyu dafay manqué du mat ak nu mën di mel tamit day manqué du mat ndax nit a ko def di nit daa manqué bi yes tamit mooy day nekk ay loi ak ay règle xamante ne bi ni yu nekk doon mu àqat provisoire la balaa yàgg jamono weesu ko waaye jullit moom alquranul karim dafa tiim jamono ji ñëw rek lal dund galaaj pour mu yéwén alquran daf koy jàngale ndax temps ak espace tënku ko pas-pas boobu mi pas boo xamante ne bi ni aqida qaima ala al hujja wal burhan al qatia ci ay lay yu leer ak ay tegtal yu wér ci la wéeru wax day yee xel tuuqisu al aqla wa tanbuzu at taqlid day yee xel jàng xam li xew lan la mooy te ko lépp lu nuroog toppandoo wala roy kon moo tax alquran wax nabbi'uuni bi ilmin xam-xam rek haatu burhanakum pas-pas boobu qaa'imatun ala fitra mu ala wazni al fi'la te mooy hay'a bi yàlla bind nit yàlla ci mbaax la bind nit habbaba ilaykum al imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan nit yàlla ci mbaax la ka mooñ fitratullahi lati fatara nnaasa alayha laa tabdila li xalqillah dalika dinul qayyim fitra boobu àqir bi dafa dëppoo ak moom lépp di mbaax lépp di sedd lépp di jub nit nekk koo xam ne bi nii yàlla ma ko tàggate lépp mu nekk sayyidul kawni pas-pas boobu dafa leer dafa wér mooy satisfaire nit ruux li mu soxla daf ko koy jox ruux li mu soxla ci leer daf ko koy jox xel li mu soxla ci xam-xam dafa koy jox yaram li mu soxla ci lu laab dafa koy jox moo tax alquran bi insisté ci jullit bi di ko sant li muy jëfandikoo ci wàllu xiwal mu nekk lu set lu laab fal yanzur ayyuha azka taaman na xool la gën a laab la gën a sell mu koy jëfandikoo pas-pas boobu dafa wute lool ak pas-pas bi ñeneen ahlul kitaab di jàngale
ahlu kitaab ñaar la an nasara wal yahud an nasara ñoom lañu gëm mooy as-salus baay beeg doom ji xel mu sell mi an naasut wal lahut baay bi yàlla la doom ji xel mu sell mi yàlla la baay bi Saint-Esprit ku dox seen diggante yàlla la waaye du ñett yàlla benn yàlla la loolu munoo fexe ba mu doon benn ndax boo nee baay bi yaa ngi imaginer benn góor gu mag gu rafet toog ci siège bu mag bu kii boo nee doom yaa ngi imaginer benn xale bu góor boo xamante ne bi nii rafet am kattan boo nee Saint-Esprit yaa ngi imaginer benn malaaka bu am ñaari laaf te ñetti image yooyu munoo fexe ba mu doon benn ci xel kon loolu tamit muy xuraafa boo xamante ne bi nii kenn xel bu gën a màgg kon foofu ñoom gis nga réussir ñu tawxiid ndax nee nañ yàlla dafa am doom alxuraan moo tax ba ñuy wax lam yalid doom yi la njëkk a dàq ndax daa am njëkk a wax amul kenn ku ne yàlla am na baay waaye na am na ñu wax ne yàlla am na doom yi la njëkk a dàq boo ñëwee ci yahud yi ñoom tamit nee nañu Uzayru ibnullah Uzayru mooy nit yàlla boobu doon waroon mbaam ma te jaar ci dëkk boo xam ne annaa yuxyi haadihi llahu ba'da mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata aamin thumma ba'asa nee nañ kooku doomu yàlla la kon tamit muy shirk bu rëy rëy ñun ñëwaat ni yàlla jututu ko Yahwa mooy ilahu sha'bi yahud ñoom juif yi dañoo gëm ni yàlla seen yàlla ñoom dong la kenn ñeen bokk ci yàlla daa bind ñeen doomu aadama yi pour ñu nekk seen i jaam ñoom di leen liggéeyal mais ñoom ñooy le peuple élu mooy le peuple bi yàlla tànn muy tawxid boo xam ne tawxid bu nëx la bu wuute la bu dema ci philosophie ñoo tamit ñu daanu ci ay kàmb yu méttee métti bi ñu waxee ni yàlla waxoon nañ ko démb laa ya'lamu al-juz'iyat yàlla moom yal na yàlla jégal ci wax ji xamul détail parce que détail day soppeeku te détail bu soppeeku xam-xam bi aju ci détail day soppeeku al-ilmu alladhi yata'allaq bil-juz'iyat yataghayyar bi taghayyuri al-juz'iyat wa idha taghayyara ilmu llahi intafat azaliyatuhu ñoom noonu lañ ko waxee waaye muy ñoom te lu réeréeréeréy ndax xam-xamu yàlla moom dafa ndar képp lépp alima la ma kaana ma yakunu ma la yakunu walaw kaana kayfa kaana yakunu kaana wala makaan huwa kaana la makaan xam na xel makaan wala xayra makaan ci kaana yu bari yooyu yàlla xam na lépp lu soppeeku ak lu soppeeku naka lay soppeeku lu lépp moom mooy am ca sunu borom subhanahu wa taala kon ñaar yi muy wax daal mooy kon jullit rek moo am pas-pas bu sell moo am pas-pas bu laab moo am pas-pas bu wir waaye pas-pas boobu nag ràññee ko ci pas-pas yëpp moo tax mooy pas-pas bi nga xamante ne bii ci nit mën a sukkeeku ba am xol bu laab ba am ruuxu gu laab ba jaamu yàlla gu wér kon daal li ñu mën a conclure ci njàngat bi ñuy njàngat mooy pas-pas jullit mooy pas-pas bu leer bi mooy pas-pas bu baax bi mooy pas-pas bu wér bi mooy bi ñuy tibbee ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ba am ci xeet bi gën ci xeet yi pas-pas boobu nag fekk dellu si wuñ ci suñu dara du dox waaye bu ci ñëwee rek lépp dafay daal di dox kon loolu ñu andi woon tey di ko tënk pas-pas xasaa'isu al-aqida al-islamiyya comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng suba jàmm rek incha allah dina ñëw ci xasaa'isu ash-sharia al-islamiyya comme ni ko yonent bi jàngale mu nekk lu sharia boo xamante ne bi nii tamit am na ay jagleem nañ nga taxaw incha allah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin wa shukran. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees